ñi féeteeg Amadou Ba dañoo foog ni Sénégal du réew boo xam ne am na état wala ñoom dañoo fàtte ni du ñoom ñooy remplacer seen bopp ci nguur gi ndax ki nekkoon président dafay jeexal Macky Sall la tudd moom simple leader la woon bu coalition tabboon pour mu dem ci élection yi Sénégal yi weddi seen dogal fal Bassirou Diomaye Faye li ñuy jéem muy contester ay résultats comprendre nañu leen parce que élection yu mus a am ci àdduna am na contestation mais foog ngeen bàyyi xel ci ni yéen moomoo leen Sénégal askan wi moom Sénégal tey fal kii leen di jiite ci Sénégal askan woowu ñoo leen weddi fal Bassirou Diomaye Faye amoo leen pour di joxe seen xalaat ak di riposter parce que yéen ak Khalifa Sall Pape Djibril Fall El Hadji Malick Gakou ak mboolem yeneen parti yi nga xam ni dañu féliciter Bassirou Diomaye Faye yéen a yam yéen a tolloo kiif-kiif même pied d'égalité kon du yéenay def de compte yi du yéenay jël dogal te amoo leen pexem mën a sàcc élection te tendance yi moom la ñu dëggaloon ci alternance 2000 dëggal ko ci alternance 2012 dëggalaat ko ci alternance 2024 ak ndamal Bassirou Diomaye Faye mënu leen a fexe ba Sénégal du dund beneen ère mënu leen a fexe ba lëndëmal xel ak xalaatu nit ñi bu leen fàtte ni ay parti politique ngeen rek du leen nguur de parti politique yoo xam ni day joxe xalaatam day xëccu ci ni Sénégal di doxee waaye Sénégal yi dañu am beneen ñor beneen maturité Sénégal yi daal xam nañu ni ñooy seen responsable destin moo tax ñu doxale ni ñu doxale démb ñu ngi leen di masawu nag Amadou ak ñu mu àndal ndax xëy na li ñu def ci koom ci campagne bi ak défaite bi ni mu yaatoo ci ñoom mun na nekk mbetteel ci ñoom waaye bu leen ñàkk mukk ñànki ndax Sénégal moomul leen ko ñi moom Sénégal tey tànn ñu am seen fulla ak seen pas-pas jël lépp ngir fajal ko seen bopp fompal seen bopp seen rangooñu bopp kon am na détail yoo xam ni kenn du leen ci fekk si parce que jaru ko sax parce que am na déclaration yoo xam ni parce que jaru ko sax kenn du leen ci fekk si ndax xam nañu li xew 5e président de la République bu Sénégal s'appelle Bassirou Diomaye Faye ku fekk alternance 2000 ak 2012 xam ni li mu wane mooy élection yi jeex na ci jàmm def nañu ko ci jàmm ki gagné Bassirou Diomaye Faye la tudd fi mu nekkee dañuy avancer après passation de service mu taxawal gouvernement ñu sóobu ci liggéey bi amuñu dara lu ñuy xaar kon yéen doo leen ñu tardel Amadou ak ay gaayam non duñu ñu tardel ndax duñu leen accordel benn temps bu ñuy def ci ñoom ndax dañu ñoo yónni yàkkamti ñu ñun waa Sénégal ñun ñi doon prôner changement ñun ñi doon xeex changement ñun ñi leen doon wax ni ngeen jiite réew mi du dëgg ñun ñi leen doon wax ni moomoo leen réew mi te jiitewu leen réew mi dañ leen a tabb rek ci barkeb ki ñu faloon ñun ñi leen doon wax ni doo leen gañe te kenn du leen fal ñun ñi leen doon wax ni yal na ngeen lajj ci élection yi ñun ñi doon conscientiser Sénégalais yi nga xamal leen ni yëf yi du Amadou Macky la après Macky jeexal na dañuy tànn kaneen ki ñu neex ngir mu jiite Sénégal ñu dénk ko suñu destin Sénégal li fi lëndëm te léegi bari loolu ñu wax ko jubbanti pourquoi ñuy tànn la continuité pourquoi askanu Sénégal demoon ba am complexe lobby foog ni boo féetee ak nguur kenn mënu la fay jëlee foog ni bu tubaab yi nekkee ci sa ginnaaw kenn mënu la fay jëlee foog ni lobby daal moo am dooley dogal fii ci Sénégal peuple bi wan nañu leen ni ñun ñooy peuple bi peuple boobu nag tey sas ak fulla wi ngeen am ba folli ñi fi nekk wan leen di du affaire bi du yéen ñun la yéen peuple boobu la ñuy demander ngeen tàmmalaat seen bopp correct discipline comportement bu normal ñu defaraat suñu ay jikko ñu sóobu ci liggéey bi ba ñu topp tapaskat yi nga xam ne dañoo ñàkk te duñu ko nangu waaye ñu xam ni sas wi nekk ci suñu kanam mooy liggéey rek bu ñu bëggee am ndam lu yokk waat ci ndam li ñu am ba noppi muy gën a takku liggéey toog muy dox na fi jógee njublang na fi jógee détournement na fi jógee doon ay milliardaire ba noppi doon fonctionnaire
nekk pale ba noppi sa lépp yi dox yu mel noonu ni fi jógee alalu Sénégal na dem ci Sénégal xaalisu Sénégal naka waa Sénégal jariñoo santé bi dox éducation bi dox dëkkuwaay bi dox suuf si ñuy patam patamee mel nii lu ñuy tong-tong nu dakk ñun demandé wuñu lu impossible li ñuy demandé mun naa nekk te sax nag moo war a nekk mais ñii tax mu nekk ñoo du lekk ba suur ndax doylu wuñu moo tax ñu folle leen Amadou Ba doo Macky Sall Macky Sall mooy président de la République du Sénégal yow ak ñi nga àndal ñëpp amoo leen doole contesté résultat élection yi amoo leen contesté li bàyyeeku ci urne yi ndax ay benn nit ngeen ci biir peuple Sénégal gañe nañu leen waaw gañe nañu leen ndax da ngeen a amul woon sax programme bu ngeen tekki suñu ay loxo ndeysaan Macky Sall dong moo leen doon yóbbaale te moom bi askan wi bëggee soppi aw doxalinam daa yàgg moo tax li fi jaar ci wàllu politique jaar fi am na yeneen ñu leen di xaar nag mooy félicité Diomaye te dem tëddi bu ngeen bëggee doxal nag seen parti politique ngeen doxal ko bu dee coalition ngeen doxal ko wala ngeen nangu ni seen certificat de décès bind nañ ko ba signé nañ ko enterrement dong moo ci des seen système mu doxalinu politique jeex na Sénégal maintenant peuple bi mooy tànnal boppam ki koy jiite mooy tànnal boppam ki ko doy mooy tànnal boppam ki yor destin am te peuple boobu moo dul nangooti kenn di ko intimider wala nga koy noggatu vive la démocratie vive le changement